أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد عبد عارف، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو على كل شيء قدير. والحمد لله حمدا أعطنا من فضله كاملا بحر النور. أحمد جوف ابن سمو فندب فلان قد فقتم سين سال بالكبر. صلواته وسلامه على من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة، ألا وهو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الحاضرون والحاضرات، ألقي إليكم تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ki ay daayira bi mooy Maam Laayeen Touré, waaye di nuyuwaale soxnam ak mboolem jigéen ñi rek, suñu jigéen ñi nekk ci ginnaaw soxna Tàndeela ak soxna Abi. buñ ñëwee ci côté góor ñi tabaarakallahu gis nañ fi ay kilifa ñoo xam ne ñooy kilifa jotaay bi. Seydi Farouk Darame moom moo jiite burdu bi wala ilaa Daaru Salaam bi. yal na yàlla yeggali te yal na yàlla barkeel ci ni Sëriñ Mor Ka borom xaali tabaarakallahu ak waa Kulumbuudi yi nga xam ne ñi ñu am yitte lañu. waaye di nuyu tamit sëñ Njaga Sekk tabaarakallahu ak jàngkat bi ku mën a jàng la de, ku mën jàng mooy ki nga xam ne dafay jàng te du sonn li muy jàng te day neex, muy Sëriñ Mor macha allah. su ko defee mbokk yi ki ñuy waxtaanee mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, borom site bi di TV Junudullah Haji Mor Dia. liggéey bi rafet na yàlla na yàlla barkeel, waaye ñu doon jàng yépp jàng yi neex na. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy waxtaanee rasulullah. dafa am ñaar, Muhammad ibn Abdallah ak rasulullah du benn déedéet. lu wutee rek dafa am lu tax mu wutee. suñu jotaay bi ñu toog man Mouhamad Diouf laa tudd, kii Seydi Farouk la tudd. waa lan moo tax tur yi wutee mooy jëmm yaa wutee. kon ñiy weddi gàmmu seen kaw laay njëkk a dal. maa ngi nuyu ci sëriñ ba xadratu Cheikh Mawlana Mahmoud Diouf, ñu ngi koy nuyu xaaliyan. xam naa ne yëg na nuyoo bi te fay nañu tamit, ñi xam-xam nañ. ñi weddi gàmmu, ñi weddi màggal, ñi weddi leneen, nañ ma teqaleel diggante rasuulu ak nabiyu. lan moo tax ñu wutee? lan moo tax Muhammad ak Ahmad wutee? lan moo tax Ahmad ak Ahad wutee? lu tax? boo ko xamee mën ngaa ñëw débat, mais boo ko xamul demal wëri ji ko. pour nga am ko nag da ngay wuti sëriñ. pour nga xàmmee yooyu faw nga am ku mel ni xadaratu Cheikh Mawlana Mahmoud Diouf mu décoté la. afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha. alquran moo ko wax. xanaa yéen da ngeen a seetantalul alquran wala seen xol yi dafa ami kànnaar dañ leen a côté. alquran moo ko wax. fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu marada. gàmmu lu dagal la. yàlla njëkk a gàmmu nag wa innaka la ala xuluqin azim. yàlla moo njëkk a wax ci yonent bi ne kii de ku kawe ay jikko la, kii moo gën ñëpp jikko. kon gàmmu lu dagan la, màggal lu dagan la. màggal dagan na, alquran a ko wax. la in shakartum, lan la Sëriñ Tuubaa woote? sant yàlla. yàlla mu ne bu ngeen ma santee ma dolli leen. loolu daganul kay. bu ko defee nag mu door a ñëw ci Muhammad ibn Abdallah
mbokk yi Muhammad ibn Abdallah mooy ki nga xam ne moo juddoo woon Makka faatoo Medina Amina di yaayam Abdul Muttalib di maamam kooku mooy Muhammad ibn Abdallah Muhammad ibn Abdallah mooy ki nga xam ne moom la Muhammadul Busayri doon wax leen maa madat fatratun min ar-rusul illa basharat qawmaha bikal anbiyaau Muhammadul Busayri nee na amul yonenti bu fi mos a ñëw lu dul xam le ne am na yonenti buy ñëw mujjug jamono kooku Muhammad lay tudd waaye yonti yàlla Isa tuddul Muhammad de turu xaqiqa ba la tudd mooy yati min baadi ismuhu Ahmad dina ñëw sama ginnaaw bu ñëwee kii ñëw Ahmad lay tudd ko Ahmad xam nañ ne turu xaqiqa la du turu zahir kon leer ga la tudd li tax ma ne ñii wax xàmmewuñu mooy rasulu alquran dafa ne yaa ayyuha rasul balligh lan moo tax mu ne balligh ndax Muhammad ibn Abdallah mën naa def tabligu risala ba mu yegg ci Sénégal lan moo windeelu ba yegg ci Sénégal lan la kon rasulu ak Muhammad du benn loolu il faut ñu xam ko maa ngi ci Muhammad ibn Abdallah de ba léegi Cheikh Sidi Hadji Malick lan la wax law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu tabqa albariyati fi dalmaai Allah mu ne bu fekkonte ne nekkul feeñ gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ ci kawnu bi kon ñun ñëpp dañuy des ci lëndëm boo gisee rasul la boo déggee rasul la boo nooyee rasul la boo waxee rasul la boo yégee rasul la boo doxee rasul la boo xalaatee rasul la boo yégee rasul la loo def rasul sallallahu alayhi wasallam kooku mooy rasul ok ayna rasulullah loolu moo dara laaj waaw kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad ibn Abdallah moom la Muhammadul Busayri di wax ne tatabaha bika al usuru wa tasmu bika aliyaau baadaha aliyaau mooy ki nga xam ne asamaan si ak suuf si dañuy xëccoo kan moo ko moome ci ñoom ñaar kooku mooy Muhammad ibn Abdallah da doon dox ci suuf si di ñaawal asamaan naan ko man maa la gën parce que ki gën ci nit ñi ci man lay jóg ji di dox asamaan si ne ko gënoo ma man maay wàccee ndox Muhammad di jëfandikoo waaye bu téenee man lay gis kan moo gën a tedd kii guddi gum juddu moom la Muhammadul Busayri wax ne laylatul mawludi allazi kaanat li diini sururun bi yawmihi wasdiya guddi gi nga xam ne moom la juddu diine da cee am benn mbégte bi mooy lan dañoo fekkoon jamono mu yàqu lool jamono boobu jigéen bu juddoo dañ koy gas ba mu xóot ñu suul ko lan moo indi wa isal mawudatu suilat bi ay zambin qutilat xale yooyu ñuy laaj yowmal qiyaam ne leen ban bàkkaar ngeen def bañ rey leen suul leen Omar ibnu Xattaab def na loolu doomam bu jigéen gas ko ba mu xóot mu bu wax ko ci biir pax mi moo taxoon mu doon am ñaari xaal bii ree xaal bii jooy ñu ne ko yow xanaa naafiq nga ree jooy mooy lan mu ne déedéet jooy bi li ko waral mooy damay fàttaliku sama xale bi nga xam ne moom laa gasoon suul ko loolu moo waraloon jooy bi alquran wax ne wa iza bushira ahadukum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim yatawaara min alqawmi ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumun ndeysaan jamono bu njëkk balaa Muhammad ibn Abdullah di ñëw bu ñu fekkee yéeféer yi ñu toog seen biir ñu ne leen seeni soxna am nañu njaboot am nañu doom dañuy naan lu mu am bu dee góor la ñu wax ko waa jotaay bi door a dem bu fekkente ne jigéen la bu ñuy dem dañuy yor parce que dañoo jàppoon ne jigéen jamono boobu amul valeur ma bëgg leen xamal ne Muhammad ibn Abdallah am valeur bi am valeur moo fi jëlee loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne jigéen am na droit ci islam waaye góor am na droit ci islam parité ñëw muslimatin
mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin sayyibatin wa abkara almuslimun walmuslimat walmuminun walmuminat walqanitun walqanitat lépp ñëw bu ne boo ne fii góor ne fii jigéen loolu Muhammad ibn Abdallah moo ko indi kon ñun nañu am valeur bi ñu Muhammad ibn Abdallah indil ñun nañu ko xam loolu dañ ko war a xam mag ñi ku nekk rek am na lu mu wax ci rasul sallallahu alayhi wa sallam xool Sëriñ Tuuba shamsu sumuusi rasu ruusi xayril anisi lil awliya nee na rasulullahi mooy jant yi Sëriñ Tuuba la wax mooy njiitu njiit yi waaye moo ngeen ji wéttal moom Sëriñ Tuuba nee na rasulullahi mooy ngeen ji wéttal rasulullahi fan la nekk ba lay wéttal fan la nekk ba lay wéetal xanaa faatuwul ma xamal ñépp ne Muhammad ibn Abdallah moo faatu mais rasulu faatuwul parce que rasul leer la moo tax Sëriñ Tuubaa ne ko billahi lam yati wa laysa yaati mislu abdullahi zil ayati loolu la ko wax mu ne ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosta ñëw ci jamono te dootul ñëw ci jamono la Sëriñ Tuubaa wax lan la Maam Baay Ñas wax muhammadun lam yaarifu gayru ilahihi yadiqul kawna an xamli kawnihi loolu la ko Maam Baay Ñas wax nee na rasul sallallahu alayhi wa sallam maanaam rasulu benn mazhar rek moom moo ko attan mooy mazharul muhammadi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la Maam Baay Ñas wax léegi nag kooku mooy Muhammad ibn Abdallah comme temps bi dafay xat damay dugg nag ci rasulullahi direct bu fekkente ne bëgg nga xam kan mooy rasulu foofu nag da ngay wuti sëriñ Muhammad ibn Abdallah soo ko bëggee xam da ngay dem jàngi téere yi waaye boo bëggee xam rasulullahi da ngay dem wuti ji sëriñ soo amul sëriñ mënoo xam rasulu ci weddi rek ngay dëkk te boo weddee ka nga xam ne nag martabam dafa tàng da lay fàdd te bu la faadee nga fàddu yi du ay caaxaan damay laajte lan moo tax rasulu ak Muhammad wutee lan moo tax tur yi wutee lan la boo amut sëriñ mënoo koo xam waaye boo amoo sëriñ tamit demal gëstu sa sëriñ boo xam ne dëgg-dëgg kan mooy rasulu bul topp sëriñu fàqumaan de sëriñ boo xam ne daf la naan kaay rek liggéeyal ma kaay jox ma addiya te du la xamal kalimatul xaq di laa ilaha illallah kooku sëriñu fàqumaan la ñun Mawlana Mamadou Diouf loolu la ñuy yaree de alxaqu yu'la wala yu'la alayhi ci dëgg rek la ñuy dox kaay liggéeyal ma dong fala ansaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun maanaam sëriñ amul deret Mawlana Mamadou Diouf liñ koy toppee du lenn lu dul leer gi nekk ci moom leer gi nga xam ne moo nekkoon ci Mawlana Seydi Alaaji Omar Ndaw mu def ko ci moom leer googu lañ koy toppee sëriñ mooy ki nga tombeel jamono mais ki nga xam ne bokkook moom jamono mënta nekk sa sëriñ déedéet ki nga bokkal jamono mu décoté la xamal la leeru laa ilaha illallah kooku moo mën a nekk sëriñ xaqiqatul muhammadiya daw ci sa jëmm ji xaqiqatul muhammadiya bu circulé wut ci sa jëmm ji yow xamal ne dajeegoo ak sëriñ te bu yowmal qiyaamee doo ràngoo maqaama mahmud lan la seema ndaw wax maqaamahu rabbi mahmudun wa tarfauhu fawqa al maqaamaati yaa ngi koy gis mu ne maqaama mahmud la seema ndaw wax maqaamahu rabbi mahmudun wa tarfauhu maqaama mahmud yaa ko jox rasulullahi waaye maqaama boobu fawqal maqaamaati moo nekk mbooleem maqaama yi maqaama boobu moo leen féetee kaw léegi lan mooy maqaama mahmud mooy bu ëllëgee yowmal qiyaam nga bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn logement ci biir aljanna aarif billaahi ñu yoru bët rasulullahi nga bokk ak moom benn logement ci biir aljanna fan ngay ne ba bokk ak moom benn logement ci biir aljanna fekk rangoo maqaama mahmud munoo bokk ak rasulullahi benn logement ci biir aljanna kooku mooy yaa ayyuha rasul balligh maa unzila ilayka min rabbik
rasulu boobu du dee parce que leer la day windeelu wa tilkal ayyaam nudaawiluha bayna annaas loolu amul arab amul ajam rasulu boobu ñëpp ko mën a doon waaye na bokk nga bokk ci xusuusiya yi ñi nga xam ne allahu subhanahu wa taala def leen a jagleel loolu kooku mooy rasulu waaye nag loolu jombul kenn boo gëstu ji sëriñ wala nga gëstu ji ku mel ni Maulana Mamour Diouf rek nga dajeeg rasul bu ko defee nag nga dégg waxu waaja falaw laaka ma kunna walaw laaya lam takun wa kunta wa kunna wal xaqiqatu la tudra waa ji nee na falaw laaka ma kunna walaw laaya lam takun wa kunta wa kunna wal xaqiqatu la tudra mu ne bu fekkoonte ne nekkul yow yàlla man du ma nekk waaye bu nekkutoon man yow yàlla doo nekk dangaa nekk ma nekk te wax xaqiqa ba kenn xamu ko wax jooju noo koy déggee te xamoo leeru laa ilaaha illallah sang bi kon wuti jil sëriñ boo amul sëriñ nag doo am ku la orienté ba nga xam kan mooy rasulu lan mooy njëriñu ñuy gàmmu ji lan la bu ñuy gàmmu ji ndax dañuy gàmmu ji ngir lekk ak naan lan moo tax ñuy gàmmu ji dañuy gàmmu ji ngir maanaam mën a jëriñu ci rasulullahi waaw kay gàmmu mooy gëm jeex na boo amut rasulu nag yow boo demee gàmmu ji lekk ak naan nga fay def waaw balaa gàmmu ñu la koy nangul day fekk ñu décoté sa xol bi sëriñ ngay dajal sëriñ bu mel ni Maulana Mamour Diouf nga xam ne day yor balu baatin xam nga balu baatin xam nga balu zahir mooy yu ñu fubalee ci terrain yi waaye dafa am balu baatin balu zahir tànk moom moo koy dóor waaye da nga gis joueurs yi ñu dem ci terrain yi seen coach yi di leen di entraîner ba seen tànk yi am force bu ñu dóoree bal bi du taxaw entraînement bi mooy lan ci sëriñ bi tànk ruuxam bi day entraîner ba fees dell bu dóoree balu baatin bi tuy kaaya gis nga góol bi nafsiya bi du jàpp dara balligh kay yaa yor rasul balligh ndax gis nga kaay nga daje ku mel Mawlana Mamour Diouf mu ne carax ci biir kaay nga def ci ufuqul mubin wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin wa ma huwa ala al ghaybi bi dalil kooku mooy sëriñ noonu lay def taalube loolu moo tax ñuy wuti sëriñ loolu moo tax ñuy gàmmu ji booy gàmmu ji te ki ngay gàmmu jil yow tanewut la jarut dem xanaa mu nekk xorma bu dee xorma nag jar na dem waaw am wax day leer bu dee xorma la nag jar na dem ndax xorma moom am na fu mu yem ndax muus moom boo ko dàqjee ba mu sës ci miir bi day de sa kaw la jëm waaw kay kon lu dul dëgg du yàgg waaye bu dee xorma moom jar na dem waaye dama bëgg a xamal nit ñi ne li ñuy wuti ci sëriñ loolu pour xam sa bopp la pour xam sa bopp la beneen bi mooy boo wuti wut sëriñ boo am sëriñ boo xam ne dafay rey li doon dund ci yow dekkal lu deewoon ci yow boo amut sëriñ boobu yow mënagoo xam kan mooy rasulu xamoo nit dafa am luy dund ci moom te war a dee waaye am lu doon dund ci moom am lu deewoon ci moom te war a dekki loolu sëriñ moo koy def mut mislama maata ahlul hawa zahabu ishtiyaqan fanaalul muna mu ne deewal muutu qabla an tamuutu seema ndaw xam nga wala qini mujtabaaka téggal qabla mawtatina mujtaba balaa ngay dajeeg moom da ngay dee bopp da ngay dajeeg moom door a dee qabla mawtatina waaw xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ay tur yoo xam ne bokkut muntaqa bokkut ak mujtaba bokkul murtada bokkul ak mustafa gis nga boo dajeeg muntaqa kooku moom sëriñ bi nee na day moom mooy liy biriyee ci oto gis nga bu ñu lay yóbbu ci xadaratul qudsi da ngay liggéey ba sa yaram bi leer naññ di biriyee loolu mooy muntaqa yaa ngi koy gis nga dem ba mu yàgg
nga dajeeg kan mujtaba walaqini mujtabaaka qabla mawtatina lan mooy dee balaa ngay dee nga war a dajeeg mujtaba kon mujtaba moo war a defar sa lan li ñuy cuub mu géej gu ñuy cuub mu wëlbatiku doon géeju xaqiqa la ban géej la bëgguma tudd lu leer naññ am na géej goo xam ne moom la ñuy njëkk a def ci yow waaye géeju xam-xam boobu fekk yow daje wook mujtaba doo ko am boo demee nag ak murtada foofu ngay yeggee ci diiwaanu aarif yi murtada ndax radiya mardiya moo tax bu ko defee fadxuli fii ibaadi fadxuli jannati jërëjëfee Mawlana Mamoud xamal nañu de waay nga jógee ko ci murtada dem ci Moustapha nee na mooy liy folate ci biir yaram bi di génn ci biti Muntaqa Moustapha ci biir la toll jur Muntaqa gis nga yàlla Yaxya la amul commencement boo commencé ci yaa gi yaa ngay fin boo commencé ci yaa gi yaa ngay fin boo commencé ci Muntaqa dem ci Moustapha baax na boo dalee ci Moustapha ñëw baax na waaye nag bu dee sëriñ bi da lay yóbbu moom ci Muntaqa nga mën a jógee jëm boo dajee wut ak sëriñ munoo xam kan mooy rasul sallallahu alayhi wasallam munoo xam kan mooy rasul sallallahu alayhi wasallam mënta ne li tax am sëriñ am solo moom mooy li ma waxoon Mawlana Mamoud Diouf ci xasida ba yaa qaasiman kaamilal anwaari min xakamin xassis lana nuura kay nanju min az-zalali waaw kay yow mi nga xam ne yaay séddale leer yu mat ya yow miy séddale leer yu mat yi jagleel ñu ci leer yu mat yooyu boo neewul muhammadun qaasimul kulla mawaahibihi muhammadun yasdari suhban li inzali boo nekkul qaasim motogoo sëriñ qaasim mooy lan nga xool ma nga xam ne man li ma àttan bëriwul nga jox ma kaas bii ci leer jël sëriñ bi jox ko potu ndaa ba mu fees jël kee jox ko pan jël kee jox ko géej dama ko expliqué noonu rek kooku mooy kiy séddale ku nekk nga xool li mu yelloo nga jox ko kooku mooy qaasim léegi nag boo dajee wut ak kooku yow munoo xam kan mooy rasuulu dama bëgg nit ñi xam kan mooy rasuulu pour bu ñu gàmmoo seen gàmmoo wér dama bëgg nit ñi xam kan mooy rasuulu pour bu ñu gàmmoo wér waaw kay loolu laa bëgg léegi qaasimun kulla mawaahibihi boo fekkente ne dajewoo sëriñ bu mel noonu yow mënoo xam kan mooy rasul sallallahu alayhi wasallam boo dajeeg moom nag ñu door laa wax ne kii de moom mooy rasul mag ñi ñëpp bu ñu ñëwee rasulu dañoo def ay tajdiid rek yeesal dala see mën a wax bi yumni asmaai hibbin tahirin alamin tahir lana rabbi arwahan min azulami dimbale ma nag bi yumni asmaai hibbin tahirin alamin qulubana rabbi anqiha min addihami bi yumni asmaai hibbin tahirin alamin naqi jawaarixana yaa rabbi min saamin bi yumni asmaai bu ngeen ko waxu rek Mawlana Mamoud Diouf wax ko de bi mokkalu ma ko ngeen bàyyi ma ci biir bi yumni asmaai hibbin tahirin alamin jusumana rabbi anqiha min asaqami gis nga lan moo tax mu commencé ci arwaax wàcc ci qalbu wàcc ci jawaarix wàcc ci jism wala na seema ndaw lan moo tax mu commencé ci ruuxu di wàcc ba ci xol di wàcc ba ci jawaarix kon ak jismu du benn li nga xam ne moo lay indil sa am mooy yokkat loolu moo tudd jawaarix waaye jismu nag mooy li nga xam ne mooy feebar ci yow dafa am ñaari façon feebar yu am dégg naa Seydi Farouk mu koy wax keroog feebaru yaram ak feebaru xol lan moo tax yàlla waxul ne fii qulubihim marad la wax lan moo tax waxul fii jusumihim marad xol day feebar ni yaram di feebaree léegi nag xol kan moo koy faj docteuruk baatin moom moo koy faj waaye jëm kan moo koy faj docteuruk zahir docteuruk baatin mooy sëriñ bu mat sëriñ waaye waxuma sëriñu fàqumaan boo xam ne liggéeyloo nit ñi ba ñu tas te doo leen jox dara soo nekkee ci daara ji ñaari daara mu am
daaray zahir am na daaray baatin am na daaray zahir sama classe kalaw yi noo fi nekk di jàngale waa daaray baatin ba xadaratu Cheikh Mawlana Mamoud Diouf moo fa toog bu dee suñ daara ji boo ñëwee daf lay raxasal alwo bi nag bokkut ak alwo yi de alwo ba mu lay raxasal bokkut ak alwo yi alwo boobu dafa bokk ci alwo lawhul mahfuuz yi mu ñëw indi ko jël xalamul maamu ne la baax baa un tasirun wa bi sayriha tanaqulan baa boobu day dox waaw baa boobu la de mu ne la baax siin baa bi indi siin bi indi mimara bi indi alif ba alhamlam ba asaqeer ba gisoo la waa ji wax man qaraa bismillahi rahmani rahim bi fatihatil kitab ashhidu anni ghafirtu lahu yàlla ko wax de wax ko jibril ne ko képp ku jàng benn bismillahi rahmani rahim bu ànd ak fatiha seede leen ne man yàlla jéggal naa ko ban bismillahi la est-ce que bii ñuy jàng la mbokk yi nañu wuti ji ku ñu gindi ci yàlla buñ ko defee jëriñu sëriñ dafa am fu muy jaar ak nit pour xamal ko kan mooy rasulullah muy jawharatu zikr ak jawharatu shawq ak jawharatul hubb aw jawharatu sir ak jawharatul ruux am jawharatul ilm am jawharatul faqr foofu la Mawlana Seydou tolloon ne ana faqirun wa in utitu maysuratan anta rajaiya ana faqirun mbokk yi seet leen loolu jawharatu zikr mooy sëriñ bi daf lay orienté ci zikar nga ñëw mu jox la tariqa bi nga ñëw ba mu yàgg nga faa wirde bi mooy shawq ak xubbu bokkul mooy faa ak bëgg shawq mooy faa al xubbu moom mooy bëgg dégg nga ma léegi nag boo bëggee rek sirru bi ñëw mooy da ngay dem laaj sëriñ bi sirru bi nga xam ne moom nga war a liggéey pour ñu décoté la mu jox la ay baat sirru boobu nag mooy defar ruux bi moo tax ruux topp ci waaye buñ defarul ruux bi ilmu du am ilmu boobu bi maanaa irfu boobu la taxawee bu ko defee nag faqru am loo waxoon keroog Seydi Faaro yafna summa yafna fa kaana fanaauhu aynul baqa bu boobaa nag nga jeex ci sifa jeex ci asma jeex ci zaat mu aynul baqa baqaa mooy doon fanaa doon baqaa bu boobaa awalu amatul axiru amatul zahiru amatul baatinu amatul lan moo fa am mooy allahu subhanahu wa taala foofu mooy kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram lépp day jeex yàlla dund yabqa wujuduka yaa waajibu munfaridan baada fanal xalq say wa ne ana faqirun ci jawharatul faqr foofu nag da ngay jeex rek yàlla dund wa fi fanaa'i faniya fanaa'i wa fi fanaa'i wajadtu anta mu ne bi ma jeexee man ci laa la fekk yow yàlla mais su ma jeexut mënumaa daj yàlla faw nga jeex door a daj allahu subhanahu wa taala waa kay loolu mooy wa fi fanaa'i faniya fanaa'i wa fi fanaa'i wajadtu anta laa xawla wala quwata illa billah yàlla nañu yàlla fayal Mawlana Mamoud Diouf li tax ma wax ko mooy sëriñ la boo xam ne du nax taalube to saa yoo jàkkaarloo ak moom dal baax man loolu moom mu yéem ci moom dal baax xam nga li tax mu yéeme mooy lim lay jox def la koy joxee ci alamul jismu tegal la escalier nga dem ci alamul arwaax fekk ko fa bu ne la alif laam miim lii lay firi da la koy joxoñal ci alamul jismu nga mën cee teg sa loxo waaye yow yaay dox ci escalier yi di dox ba ci alamul arwaax nga ne gis nga nag foofu attention de bu fekkente ne yow da ngaa gaaw a naagu da ngay naagu te gis nga marxalatu shab moo gën a garaaw ci aarif billah bi nga xam ne romb na xale xam nga xale dañ koy orienté rek loolu mooy marxalatu tufula xale dañ koy orienté rek waaye aarif billah bi nga xam ne dem na ba ci marxalatul walad garaawut mooy nekk booy buy doxantu nii ñu koy dimbale ki nga xam ne moo dem bu marxalatu shab moom moo garaaw xam nga lu tax marxalatu shab mooy firi fi nga toll ci maarifatu billahi doon waxambaane nga xam ne asamaan si bu doon wadd sax waxambaane bi foog na ne moom mën na ko téye gis nga foog na ne moom mën na ko téye foofu moo gën a garaaw
waaye boo ko weesoo garaawut moom li ci garaaw ci moom mooy lim lay waxal ci aalamul jismu la koy waxe nga dem wari ko ci aalamul arwaax fekk ko fa foofu nag la la marxatu shab bi duggee boo deful ndànk rek kéemaan am kon yàlla ñu ko yàlla fayal mu mel ni xam-xam bi bëriwut te wax dëgg yàlla daanaka moom tabarkalla gars yi borom xam-xam yu bëri yi moom boo jàkkaarloog ñoom daanaka da ngay xawee dem te dafa mel ni heure bi mu ngi jot su ko defee lépp loo xam ne jub na ci nag ñu ngi ñaan allahu subhanahu wa taala tabarakallahu lépp loo xam ne jub na ci ñu xam ne moom la waaye lépp loo xam ne dëng na ci tamit ñu xam ne mu motateeg ngóor si doon wax la di ñaan ci borom xaal ba xadatu cheikh Mawlana Mamadou Diouf bu ëllëgee mu mutalal ñu ko wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh